ñu yalla ñu yalla boole yagal rek. Waaw nee na mi ngi bëgg am ay fan yoo xam nag def na ci lu bari. Bi ma matee dem ci daara ja dem naa fa. Ba ma fa demee toog naa fa jàng naa fa. Tërbiyewu naa fa itam ba bind fa ay kaamil. Tërbiyewu gi def naa ko ci ki ma doon jàngal ak magam. Ndax man maa ngi nekkoon ak sëñ Makhtar Xarisi. Sëñ Makhtar Xarisi moomu. Sëñ Makhtar Xarisi moomu. Sëñ Moor Xarisi mooy waajuram. Sëñ Moor Xarisi nag ku jaboot la woon. Bi muy dem mi ngi fi bàyyi taaw mu tudd sëñ Adama Sy. Sëñ Makhtar Mareema bi doon naafile ci jumaa ji koor te Sëriñ Fallou indi woon ko fa muy naafile. Manin alquran manin woo xam ne dafa jaaxaloon mboolem ñu man alquran. Moom aw mane na alquran yëwatoon ci ñi xamul alquran waaye ñi ko xamoon mokkal ko lool ñoo doon yéem ak man aw mane na alquran. Ñoom ñëpp def naa ci ñoom tërbiya. Sëñ Moor Xarisi moo mi leen jur moog sëñ Malick Bassine Sy ñoo bokk day ak bàyyi. Ñoom ñaar ñoo àndoon fekk sëriñ bi gànnaar. Ñibbisee lañ dem fële ci wetu Koungheul. Sëñ Moor Xarisi tàmbalee ci daaru Koungheul di sanc jëm ci biir. Sëñ Malick Bassine romb ko dem ba dëkk bu ñuy wax Ndaam sanc fa. Moom it di sanc rek jëm ci biir sanc Bousra sanc Sil sanc Misra daal di fay jóge nag dem fu ñu wax Mbaabaan. Sëñ Moor Xarisi sanc daaru Koungheul jóge fa nag sanc Kora jóge fa nag sanc daaru salaam googu ma doon jàngee. Sanc nag daaru Naïm sanc fu ñuy wax Manna. Ñu nekk fa di jàngal nit ñi di leen yar li Sëriñ Touba def ci ñoom ñu di ko tasaare foofu ci réew ma. Ba boo demee réew ma ñu baax rek nga fay fekk. Ndax waa réew ma li ne ci ñoom mooy li Sëriñ Touba defoon Sëñ Moor ak Sëñ Malick rek. Kër googu ma nekk. Kër googu ma ne ci Touba ci Ndindi toogurum Ñambi la woon. Toogul pulo foofu Sëñ Fall defoon la woon. Noonu kër gi toll rek noonu la tookër bi toll woon. Sëriñ Fallu dafa bariyeroon kër gi mu wër. Barrière bañ fa defoon bant ya.
Seigne Malick Bassi si mom la wax moko jëlé Saloum mom lañ samp dok ci def nak barrière bi moy kër gogui kër gogui sama kër gogui ci nit fofu tek tank sa tank rek Seigne Fall dégon na fi tankam ñaar ñoo nak doono ñu doy war Seigne Khassim Bakki yobone ma difa jang nak ma xam len motax xam gi ma len xam motax ma terbiou len xamne Seigne Khassim ndayam ak mam awu buso nday Seigne Fallou ak soxna Amine te buso nday Seigne Abdul Khadir ño ño bokku nday ak baye Seigne Khass ndayam tud soxna Yassine Boussou Seigne Khass mom nak lama Seigne Fallu jox mom yobone Daru Salam ñu bax ñoñu nak kaddu gune deg na ko ci ñom kaddu terbiye gune deg na ko ci ñom te kaddu yoy ma don degge ci ñom nak kaddu yoyu nak terbiyu rek moy tax mana tax ga deg ko ci ñom kaddu gu bax gune deg na ko ci ñom go xamne terbiyu rek mo koy maye Serigne Arama Sy mi nga xamne moy sen mag ñom ñep bimu nelawé dem na fa ab dir te nelawul neena dem na fa ab dir na bi Seigne Fall nelawé nak Seigne Adama Sy bimu nelawé Seigne Njabot Seigne Touba yi ku ma sa ñew ci mom ngay dal ci kërëm neena bi Seigne Adama Sy nelawé Njol Jabi mi nga xamne mo ñu doon jangal légui nak mo mag ci dëkk ba ci ñeessal ci ku ñëwati tay doon jabot Seigne Touba di waju bax rek ci Seigne Mokhtar ngay dal te Seigne Mokhtar negam ben negu ñax bu reey la woon bo xamne ben lala ci nek bo xamne payas yi ñuy def ñax mo nek ci lal ba darab bañ cey lal day and ak fajar bi suut ba ci suuf ñun buñ daan ma sa jàng njël ñu koy jàngee ci néegam taal ba taal bi bu yor yoree ba mu fay gilint yi desoon ci taal ba ñu di ko wax gilint yooyu yëpp day tasaaroo ci néeg bi ak ganaar yi dugg ci biir néeg bi gës neena néeg ba daal kan mun laa misaal ni mel gis rek Serigne Abdoulahad mii man foofu laa ko njëkk a gisee Serigne Abdoulahad ñëw fa tëdd ci lal boobu nga xam ne lal ba daal nee naa ma ñoo xam ne buñ tolloo woon ak Serigne Blat boo leen fa tëralee duñ fa nangoo tëdd nee na mag ñi àndoon ak Serigne Adama te ànd ak Serigne Mokhtar léegi ñu ne ko ah yow nag Serigne bi nag léegi war ngaa defar foo xam ne faaw nga defar foo xam ne fii ginnaaw kilifa yi daal ku ñëwati ci yow lay dal
sen neeg bi do ko bayyi ni ken mënu fe dal mu dal di tabax ben neegu carré neena neeg bi dañ ko tabax way ñenti koñ la neena neeg bi dañ ko tabax mu carré waye seng biñ tecc ci kaw melaw neegu ñax lañ ko liggéey mu koy tambali nak mané ko lal bi dem ci neeg bi mom sasso nako lal bi dem ci neeg bi sasso nako neena bobo tout tank la juroom ñaari at japp fuk dongal daralu yelwan dal bobo mom la ni yelwan reer neena bima ko waxe lolou mënuma baxna jerejeuf moral tok ay fan rek ñew Touba wax ko sama nday sama nday na ma ngin ngin new day amna fa ñaari lal mune ma dem na fa ñaari lal jëlal benn ba yobbu ma ñew wax ko señ khas señ khas na ma bax na danañ ko andi ma dal di delu neeg bobé nopi señ murtala ñew fa ben señ murtala mu señ touba ñew fa ben bis ñu indel ko lalu gongu ndax xam ngeen gongam deet neena gongu moy yoy ñu dajé bant ñu def ko ci yu xawa noy rek neena bimu ñewé képparu ngon gi ci sakit bi fa lañ ko tégal lal bi waye kess gi neeg bi nek nak ci la te neeg bi kat amagul lal bu ken dal ndax neeg bi man ma digé won lal bi wax nga nak bis bobu nak xawna ma tit neena seigne mourtoula mom mi ci képpar ga waye bagage yi mom dugal nañ ko ci neeg bi ne nit ñang koy siyaré muy waxtaan ak ñoom di nek fatu jot mu fatu muy jang marax ci benn bis bi la wax de amna ko ñu wax Omar Nimbulan ñu nan ko wax day neena bobu 404 mbar mo am metti bisi amagul ci Omar Nimbulan mom nak ci la yoron ben waye amna fo xala fi moy cooperative ñu di ko wax escal neena amna xol moy cooperative ñu ko wax escal amna auto bu ñu fa ngay garé ji ne bu dé ay client nga indi fa lañu wacc bu dé ay bagage fa lañ koy waccé waye day nak kërok bu ñëwé garé wut fofu day ñu rek garé ci buntu dara ji xam nga ndongo yek neena bo auto ndongo yi liñ ko gis bari dañ koy bëgg neena Omar Nimbulan nak talib bu bax la won ndaysan neena ñuy jang bam yag ñu jëgë auto fay na bam yag ma dégg ñu señ karim ku ne di wo sama tur ñu am ku ne wa yow da lañu wo yow da lañu wo ma dal di jog bobu fekk ndek señ kass yonne lal bi kungal bañ peintir lal bi defal ko bam don lal bu yes ndek Omar Nimbulan motax ñu dama wo mom la indi lal bi nak bi ñew dañ ko jaarel ci ginnaw sampal ko serigne murtada serigne murtada bam joge ci képpar goge bam photo da fekk lal bi tege neen lol terbiya la neen neen gogi kilifa fay fay nekkon deg na ci ñom bat bu ne wax nañ ma ci bat bu ne ci lu bax ci melo ak yenen ak yenen ak yenen ak yenen motax dal lu bax ku ko bëgg dang koy wut rek
waye dang koy wut waye nak dafa am wutine lu bax des koy wut waye da am wutine dafa am wutine wutine wi dal tek wut len lu may moy mbax rek def lu bax rek ak yene ko ak bëgg ko lene lolu lene lo ci yene ak bëgg ko bu yagge rek yalla defal lako waaw jeuf xamna ne limay wax xamna limay wax seigne adama sen mi mom xamna limay wax mom dal limay wax mom xamna ko bu baakha baakha baax rawatina nak rawatina nak mbeur mu melni seigne fallou mbake mbeur mo xamne mi yalla da ko defal lo xamne bari wut ñum ko defal lolu nak yalla bimu koy def da ko def ci sop seigne fallou rek ndax lu ñewagul nga ne nangam kat dina ñew bis sangam wala at sangam wala wer sangam waxtu ba nga wax lola aksi lola ñew mel ni nga ko waxe won lolu yombul de te lolu seigne fall du ko def lu bare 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 nit ñi diko gis mbeur mu mel noni mala wax nak bu la yalla bolé ak mom am fi nak am lu ñew ci kanam te ak ségul seigne fallou wax na ni mi démé lu ñewugul te ak ségul fim né seigne fallou dem na bu yagg wax na ci liñ tollu lu ñewugul seigne fallou wax na ci te man kat lolu woor na ma ni lim wax rek moy am lolu yalla sun borom moko may lolu kon nak lañ ma ci sante yalla bu baakha baakha baax yalla bañu yalla boole ku mel nonu jerejeuf na ñepp ma ci talal len parce que li ngeen bëgg tay xamil talub murid yi ya ko yor ya te mu fay ma lay xambal sab tal du fay saw nit du day talub murid yi ya ko yor ya te mu fay ma lay xambal sab tal du fay saw nit du day ya mujtaba nil mujtaba nil mujtaba ya ñigamon sabay galuk murid yi ya ko yor bambay machine may am parante bi dekk sakleera jolli fi nun baleeral wa tugal motax balal ci ngel na sakleera ta nu xor xor sam sul wala ya fa khale apleera ay sak leral leral njamburak sinak bawal leral mawor leral dumur akitaja ya muntaqab nil muntaqa yawmal khiyamati bolele ñu ci mbeur yaway am ñu kenn ku dul yow da nga ri jami ya nga jami di nga yex di nga di nga yex di nga da nga ri jami ya nga jami ak ci lo ya nga jami rek da nga ri jami rek ya ñu mam de ya ñu mam de bu la nekk ci ci ko ko ci ba ci ñu ñuy dem ya ñu mam de billahi am
Ah, billahi, ah, billahi, ah,